Moustapha Niasse nekkatul njiitu assemblée nationale journal bii di l'info moo ñuy xamleel ni moom nag démb tàggu na ñoom waa pencu ndaw réew mi mu yokk ci ni commencé na bind ab téere boo xamante ni wane si lan mooy Afrique Sud Quotidien àddu ci lu ni mel di xamleel ni nag kii di Moustapha Niasse jël na à la retraite am ci jamono joo xamante ni lii di parti bi dafa daal di pëccëxoo quota bi nga xamante ni moom la leen bennoo jagleel tamit dafa daal di tuuti ñoom waa AFP mu mel ni jamono ji nag ñoom ñooy gën a sonn ci retraite Moustapha Niasse bii Vox Populi àddu ci concertu casserole bi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko woote woon waaye démb ñii di sénégalais yi dañ ko daal di jazakaliser maanaam boog kenn faalewu ko woon ndax dafa bëggoon la mu amoon ca bu njëkk ba amaat ko waaye dafa mel ni sénégalais yi dañ ko daal di dumóoyu lu ci mënti am Amadou Ba moom nee na bruit casserole lu mu foox du tee nag sénégalais yi gis liggéey bi nga xamante ni Macky Sall def na ko ci réew mi. Le Témoin ci concertu casserole ak klaxon boobu la àddu wax ni Bercy 2 bi nag dafa daal di feebuloon loolu. journal bi yokk ci ni ñoom sénégalais yi dafa mel ni jamono ji tabaski la ñu gën a tal l'observateur moom ab flop bu rëy la ko daal di tuddee mooy woote bi nga xamante ni njiitu Pastef doon na ko woo sénégalais yi ci diiru 30 minutes ñu daal di tëgg ay bool ak ay casserole fu bëri ci ndakaaru ak ci banlieue bi kenn farataalu ko ci université Cheikh Anta Diop bu ndakaaru ay gaañu nag moo fa am ci concertu casserole yooyu moom journal bi addu tamit ci li nga xamante ni jamono ji mu ngi sonal jigéen yu bëri mooy ñoom ñi nga xamante ni dañuy judd te duñu indaale butitu njurukaay soxna yu bëri jamono ji lii moo yàq seen àdduna. Le Soleil di xam leen ni nguur Sénégal wax na ni budget bu atum 2023 xayma nañ ko lu toll ci $1 milliard Abdoulaye Daouda Diallo di jëriñ gi nga xamante ni moo yor gafaga réew mi moo xamle lu ni mel démb ci pencum ndaw réew mi yokk ci ni lu toll ci $244 milliards la ñuy jël jagleel ko lii di gox yee goxaat yi ci diirum 2023 jëm 2025 jéye ja amoon ca Lac Rose ba ay ndongo yi nga xamante ni dañ fa demoon doon féexlu ji ci la source a daal di àddu wax ni dafa mel ni malaakal mawti soriwul bërëb boobu Mouhamed di magu kenn ki nga xamante ni dafa bokk ci ñi laboon ca géeju Lac Rose googu di wax ni bis bi jéye ji am moom ñëw na fekk si ndongo yi wax leen ñu daal di moytu fi nga xamante ni daanaka dañuy tere ku fa sangoo ñoom ndongo yi ni ko waaw waaye ba mu demee mu mel ni ñoom nag dañoo daal di delluwaat foofu looloo waral jéye ji daal di am enquête àddu ci mbirum Kafountine muy dëkk bi nga xamante ni fa la gaal gi bëggoon demee bitim réew suuxoon tey jilee lim bi toll ci fukk ak juróomi doomu aadama yu si ñàkk seen bakkan procureur bu Ziguinchor wax ni képp ki nga xamante ni sa loxo dafa laale ci mbir mi yoon dina rëq sa ndigg bu baax juróom-benn fukk ak juróom-ñeent sénégalais ñoom nag ñoo bokk ci limu juróom-ñeent fukk ak ñaar ñi nga xamante ni ñoom ñooy rescapé yi lu jëm ci CAF Awards ci les stade addu xam leen ni nag doomu Sénégal yi ñoo ëpp lim ba fa teew kii di Sadio Mané Edouard Mendy Kalidou Koulibaly Nampalys ak Saliou Ciss ñoom ñooy doomu Sénégal yiy yootu lii di raaya gi Pape Matar Sarr tamit mu ngi bokk ci liste bi nga xamante ni moom la ñuy jagleel raaya footballkat yu ndaw yi gën a xarañ ci taarixu Afrique ndax Aliou Cissé dafay def la Belmadi defoon ci atum 2019 maanaam nekk entraîneur bi gën a xarañ ci taarixu Afrique laaj boobu le stade samp yokkaat ci beneen laaj ni ndax suñu réew nag du nekk sélection bi nga xamante ni moom moo gën a def lu mucc ayib Ama Baldé di sëll bu ndaw moo nekk ci xët mu njëkk sunu làmb muy xamle ni combat am digganteeg Bombardier taxaw na avance yi dong moo ci daal di des nee na waxtaan yi sax mu ngi avancé bu baax te moom am na njorti ni mën na daan kii di Bombardier